أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وصحبه ذوي الرضوان والتمكين. أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. mbokk yi noo ngi sant Yàlla te di ko bàkk julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sant Mawlana Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasuul sallallahu alayhi wa sallam, moom mi nga xam ne weer wi bu dikkee xel yépp dem ci liggéeyam bu rëy boobu mu liggéeyal ko xeet yépp, liggéeyal ko lislaam yépp. weer wi bu ñëwee xel yi dem ci ndamam lu rëy la mu am. weer wi bu ñëwee xel yi dem ci texe gi mu ñu faggul ci liggéeyam bu rëy boobu. mu doon weer woo xam ni gaafaloon nañ ko lool, néewal ko doole. sëriñ bi seppi ko ci biir weer yi, may ko mu puukarewu ci seen kanam ngir sant gi mu ci woote, te sant di benn ci xeeti jàmm yàlla yi. Daawuda fonkoon ko lool ak waa këram, te moom moomu lañ joxoon xilaafa. inna ja'alnaaka xalifatan fil ard faxkum bayna naasi bil xaq. waaye danga naan wërta am benn atte boo xam ne dana ko tëral ba noppi am lu ca ajee yi xalaat. te kenn ci doomam yi di Suleymaan daan na jekkalaat atteb Daawud. moo tax sëriñ bi la kenn xamut lu mu, ndax tawféex ci ko yàlla may tam bokk ci kiraama yi wala mu'jizaati yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci mujj ñëw ci jamono. mu ñëw di ab solotaas di xette la kon boo xam ni dafa ñëw ngir xetti li jaam ñi, génne leen ci lëndëmu bokkaale, génne leen ci lëndëmu réere yàlla, waaye tàbbal leen ci leeru xam yàlla ak gindiku ci njub. Daawud, Suleymaan am na atte yoo xam ne da ko atte ba noppi. Suleymaan jàngale waat ca te dana ko woon yaa Daawuda inna ja'alnaaka xalifatan fil ardi faxkum bayna naasi bil xaq. am ndaw soo xam ne daa dëkkoon ca réew ma, notable réew mi bëgg ko ba noppi sàggan di ko sàkku mu gàntu leen, te ñi koy gàntu ay kilifa lañu ca réew ma, ca njiit ya. bi mu leen gàntoo ñoom ñu gisee seen biir juboo ne daal ndaw si nga xam ne sàkku nañ ko mu gàntu, bu réew mépp yëgee ne sàkku nañ ko mu gàntu daañu am gàcce bu rëy ci réew mi. ñu ne kon nu ñuy def, mu ne nañ ko tuumaal jaalo, su ko defee bu ñu ko raj moo rey ko, comme sëy na ba tas sa nungootuta am kenn, su boobaa sun gàcce dana raaf. ñoom notable yooyu nekk ñeenti notable dem ci yonteel Daawud ne ko ndaw si ne ci dëkk bi nungootuta sëy daal dara jàpp ko ludut
xaj bi mu yar ci biir këram gi daal xaj boobu lay sëyal waxtu wu nekk moo tax soxlawut nit. biñ ko waxee Daawud alayhi salaam mu ne nañ ko indi kon nu attee ko bi ñu ko laajee mu miim ñu ne ko waaye ñeent ñi ñëpp mënuñoo waxandoo lu lool te ay kilifa lañu kon nag nañ la attee ëllëg waxtu sangam ginnaaw tollu nga ci di njaaloo ab kër bi dañ gas pax te def la ci biir sànni la ay xeer ba nga faatu. mu nekk misaal moo xam ni bu ëllëgee ku bëggati lu ñaawee noonu du doo ko xalaat. kon inna ja'alnaaka xalifatan fil ard waaye faxkum bayna naasi bil haqq ak teen nit ñi seen diggante ci dëkk. bi mu jëlee décision ëllëg nañ la attee ci faagagal la kon may nañ ko mu dellu ba may bor wala y dénkaan mu doxal ko ndax suba la atte bi war a dox ci moom. yonent yàlla Suleymaan bëggut a corriger way jur bi waaye moom àndul ci atte bi dafa daal di jël ay xale di leen joueloo ay scénario. li ma ci jublu mooy kon yéen li ngeen di doon ay tout tànk man ngeen jouer ay scénario yu jubbanti moromi seeni yaay wala moromi seeni baay. mu daal di jouer ay scénario woo ay xale ne ko yow jouer rôle ku jigéen kiñ tuumaal kii mu ne ko yow jouer rôle notable bu tudd nangam kii jouer nangam kii jouer nangam ba ñeent yi tuumaal ndaw si ak ndaw si ñëpp mu melal leen ci ay tout tànk ba pare nag ne leen théâtre bi dañ ko defee sama kanamu papa pour mu xool bu ngeen ñëwee ci man nu ma leen di attee. biñ ñëwee xale yi te kee ñu ngi koy war a attee suba xale yi ne ko Suleymaan dañoo ñëw ci yow diw mii ci dëkk bi nanguta say day njaaloo ko xajam. Suleymaan naa kooku def na lu ñaaw bu dee noonu yi la tëddee kon moom danañ ko attee te buñ ko attee danañ ko raj mu ba mu faatu. daal di woo ki wax loolu dem toog ak moom nële dikkaat toog ne keneen ki kaay mu ñëw mu ne ko yet gis nga ko ba muy njaaloo xaj bi mu ne ko waaw mu ànd ak moom ba nële dikkaat toog ànd ak ki ci des demaat ba nële ne ko gis nga ko bi muy njaaloo xaj bi mu ne waaw mu dem ak moom ba nële waxtaan ak moom ñëwaat toog noonu la def ba ñeenti ñëpp ma mu ne leen li ma jaaxal mooy nee ngeen dafa njaaloo ak xajam waaye bi ma leen laajee yéen ñetti ñii nu xaj bi mel yow da nga ne xaj bi daa ñuul kii ne daa xonq kii ne daa weex léegi kon ban xaj moo doon njaaloo ak ndaw si yonent yàlla Daawuda dina kon bu subaa bala maa raj mu danaa woo ñëw ñu laaj leen melaw xaj ba mu leen woowee comme lii ci pale bi lañ ko théâtre ba mu leen woowee laajaat leen ndeke ñoom déggoo nañ ci ne njaaloo naa xaj bi waaye déggoowuñ ci couleur xaj kenn kii ne daa ñuul kii ne daa weex kii ne daa xonq mu ne kon yéen yàqkati suuf ngeen nañ leen daal di def li naroon a def ndaw si. kon gis nga ndaw yàlla mën na ko jox xekk ma boo xam ni mën naa jàngale ci teggin loo xam ni mag ñi sax mënuñoo jàngale lu mel noonu. aman na atte bu dal ci kawam ñu wax ne daam ñaar ñu demoon ci àll bi am ci ñu teg seeni doom dem ci àll bi am ci ku till lekk doomam ñu xam ne kenn ki ñëw takk ci doomi morom ñu ne moo ko moom ñu di ko xëccoo ba dem ci yonent yàlla Daawud mu attee jël doom ji jox ko ku mag ki ndax defe ne na mag mi moo war a wax dëgg mu xañ ko ku ndaw Suleymaan bàyyi ba ñu ñibbi mu kar leen ne leen yéen comme da ngeen a layoo ci lu mel nii di ko xëccoo man daal bu ma sañoon ngeen ñëw ñu attee leen ci attee boo xam ne kenn du am lu ko naqari ci yéen ñaar ndax yéen ñaar ñii sonn ngeen ci tout tànk bi kon ñëw leen ma wax leen li gën a gaaw daal di jël paaka ne leen naa leen ko séddale ci digg bi ku nekk jël genn wàll su ko defee kenn du xam ne dañoo faral jiw ku mag ki jël doom ji jox ko ne ko kon nañ ko def noonu ku ndaw ki ne ko déedéet buñ ko naree xaaj rek man bàyyee naa la mu ne ko kon ku ndaw kii moo jur doom ci yow da nga doon xëccoo rek waaye juróom
xoolal ma yooyu xikma. kon fi jamono toll ñi ñuy woowee ay tout tànk war nañoo mën a corriger ak di dimbali ña ñi maaseel jamono. te Souleymane wax nañ ne Daawud ñii ne fukki at ak juróom-ñett ñii ñaar fukki at ñii ne fukki at ak ñett ci la donn baayam waaye xoolal ma boobu xikma ak li mu tasaare ci diine. kon li murid bi doon wax léegi mooy nun murid yi suñu yitte mooy naka la ñu jëlee ndonal diine li nga xam ne moom la Cheikhul Khadim yoroon di ko véhiculer di ko tasaare ci addina bi ñu di ko dund nu nit nekk ay murid yoo xam ne ay saadix la ñu doon waaye dañuy jugee ci marxalab saadix dem ci marxalab siddiq ndax siddiq moo gën a fare kaw xataa sax nga jugee ci siddiq dem ba ci sadduux muy siixatul mubaalaxa murid sadduux moo gën a fort murid siddiq moo gën a fort murid saadix kon yëpp ay maratib la di ay maraaxil yoo xam ne murid bi war naa fexe ba bu ci ne mu mos cafka ya li tax nag taalibe di soxla ku ko wommat zaman bi jàngale na ko jamono jii ñu nekk rek jàngale na lu tax béy wi am boroom wuuteeg till gi ci àll bi wala béy wi am boroom lu tax mu wuute ak kéwél gi ci àll bi parce que li nga sañ ci kéwél gi ci àll bi sañoo ko ci béy wi ci kër gi kilifteef moo tax. bu njëkk lu nit ñi wax sëriñ si da ngay topp sa ndey ak sa baay nangam naaw wér na ndax wa bil waalidayni ihsaana waaye sëriñ bi nee na wax qaddimu ustaaz yi ala aqwaalihi li waral loolu mooy kii mu rabbul ruux la kii mu rabbul jism la kii nampal yaram wi ak kii nampal ruux gi duñu benn sëriñ Tuubaa nag dafay nampal sunu ruux moo tax ñuy jëmbal ko sunu bopp. kon ngalla nun murid yi nanu fexe ba sëriñ bi delloo sagoo ci nun ci suñuy doxin suñuy comportement ak suñuy comportement li ñu doon def di yëngu xii nii di tëgg ndaw ñeen ñëpp di màmm di ñëw loolu forme bi la waaye ñun ñi koy def nañ xam lan mooy fond bi mooy dañoo woo nit ñi ñëw këppatal nañ ndox a koy def ak pepp waaye yow lii sa hëdëf mooy jàpp kooku ci nax yi nga ko nax ba récupéré ko ci xamal ko yàlla wala jubbanti ko la yahdillaha bika rajulun wahidun xayrun laka min umri ni'am loolu la yoon ci waxoon Seydina Ali ci bi muy dem Xaybar ne ko dugg ci biir jihaat ak ñoom faagaagal leen bañ am diine tabbi ci lislaam lu am solo la waaye nga naxanteeg ñoom ci xikma waaranteeg ñoom ba ñu génn ci seen kàccoor gi dem ci lislaam loola gën addina ak li ci biiram kon jubbanti benn nit moo gën addina ak li ci biiram te loolu mooy seen rôle ci loolu ngeen nekk kon nag yàlla na yàlla defal leen ci tawfiq ak mboole seen cheikhul murabbi yi ngeen ko àndal ak jëwriñ yi ak seen wayjur yi ak dëkkandoo yi Géejawaay day barab boo xam ni miin na ma miin barab la boo xam ne tamit yàlla da ko boole ci samay barab ndax barab bi moom lu ne xew na lu ne xew na te lépp di lu baax di aw yiw woo xam ne moo tax ma mën a toog ba waxtu ma neexee mën a fi jaas sama doom man fi di daagu samay taalibe man fa di daagu am na loolu bu ko defoon ci gox bi duutoo fi daagu sa doom duutu fi daagu sa taalibe du fi daagu li waral lool nag bu boobaa jaar lay doon boo xam ne bu ko gone yi xamul tamit mag ñi leen jur te dëkk ci gox bi daanuñu leen ko mën a nekk ndax day liñ leen magee mooy tax te sama kàb bi ci Ndakaaru dama fay ñëw ci âge bu xaw a ndaw boo xam ne bari na ñoo xam ne âge yooyu bi ñu ko jógee seen kër yi waajur biñ ñëwee ci barab yu mel nii dañoo tarxiis loolu du aw xas ci ñoom waaye nu nit buñ jaarul ca loolu dañ koy jàppee ndimbalal yàlla ak sutura kon bu ñu mënee toog fii góor ñi jigéen ñi ñëpp wër nu naan yàlla nee na yonent bi nee na te kenn du riir wala kenn di wokkante ci suuf naan ban ko fi defee ban ko fi waxee alhamdulilahi rabbil alamin lay wax alhamdulilahi rabbil alamin lay wax ndax am na ci ñoo xam ne bi ma fii ne ganee gu ñu jamono
waaye bu ma fi defoon loo xam ne moo mag seenu juddu tamit du mag seeni nopp dañ leen ko nettali baa ñu misaal leen kon tawfeex yooyu moom dañ sant yàlla kon bu ñu fi gëjee nun noo dem ba yitte yi gaw ñu ci anam bu ne waaye déedéet du fu ñu gëj ci fu ñu mën a tuta dugg mbaa fu ñu mënta àddoo te résultat yi meññeef mi da koy wane lenn lu ne bu meññee rek day wane résultat yi la nga ji moo tax kii faru man nga bañ a xam lan lay faru ak kii tex waaye bu góob ak lekk yi jotee rek ci ngay xam li mu doon faru ak li mu doon tex lu mu doon récolte bi nag mooy li ñu doon ji te ay génération fekkee wuñu ko woon tey ñoom ñu juddu doon ay tout tànk yàlla tàbbal leer boobu seen xol bi ñu di ko bëgg te duñu xam loolu koy bëgg li topp ci ay ndaw ay tout tànk sëñ ay dara am na ci ñoo xam ne sëñ ay dara xamu leen waaye ñoom mbaax maanaam mbaax bu ne ci ñoom ñu di ko wër mooy def fu mu leen xeeñ day mel ne parfum fu mu leen xeeñ fu mu mën a doon mu sàkku ba ñi sukk jaayante nit ñi toll lu mu la yëm soppe yi romb na ko te soppe yooyu kat doonut ñoo xam mën ngaa jël téléphone ku ne ngay wax ak moom di ko propagande déedéet da ngay ne ci lu yàlla gërëm di ko wax ak jëf sa kem kattan soppe yi ñoom it di topp loola ca yow buñ ko noppee gis moo koy raasa yam kenn ku ne li ngay raas doo dem fa amuti garabam ku nekk li ngay raas fa ami garabam nga koy raasee kon nag ni ma farloo ci wet gii ba dimbali leen ba ku ci mujj a juddu tamit sa yaay du la nettali mukk ne la sa sëriñ bii sa xaritub yaay du ko nettali sa baay du ko nettali sa xaritub baay du ko nettali sa sëriñ bii kon yéen it li ngeen may dimbalee mooy bu ma toog mukk kenn na ma kar ci seen yaay yi wala seen baay yi ne ma sa donga bii gor laa kat waaye yéen it defe naa ay gor ngeen kon bu ñu seqee wóllëre ma di ko sàmm ba du ma jaar ci lenn loo xam ne maa ngi ci sóor yàlla waaye yéen it maa ngi leen di bàyyi xel ndax xam naa ne cofeel dafa metti fii may waxee ak yow su ma doon def loo xam ne naka su dul noonu la tamit chaque jour ngeen jënd saabu bu ngeen ko fóotee da ngeen ca xuloo da ngeen ca werante da ngeen ko défendre parce que avocat ci boppam des fois dafay défendre ku tooñ ba pare dafa wut ay lay yu muy layalee kii tooñ ngir bañ mu bañ am benn peine astakat ki nga ne moom laa jaayanteel sama diggante sama bopp wala ki nga ne dama ko sopp kon cofeel lu foor la cofeel boobu nag dayoo bi ma xam ak na mu toll moo tax du ma ko foyee ci jënn jëm yéen seen cofeel ci man bu leen ko foyee man daal naa leen di dégg ci jub jaamu yàlla nungoo liggéey bëgg Serigne Touba durus xasida yi tudd turu yàlla wi ak xiyaamu layl lii kat ku ko def di nga am dara de am yi du yi nga foog xool leen seen baay yi jëndoon ay kër ci koñ bii ku ci penturus këram yàqu ku ci réflexionné wut daal baa ngay waaj a daan kon yii ay gànjar la yoo xam ne fii rek la yem oto yii balaa yàgg mu xew yi nga gaaree ko ne lu oto rafet rek da nga naan diw amoon na fi oto rek ak oto diw lu mu yàgg-yàgg mbase yi balaa yàgg mu ràpp kon am na lu dul ràpp te loolu moo leen boole seen nañ fas yéene loolu ñu jël ko denc ko fu sori roog seen muy Pastef bi ak suñu jaayante suñu diggante suñu Tuuba kon nag noo ngi leen di sant ci Pastef bi ndax ay ndaw ngeen waaye jom ak fulla ak fayda moo tax kat ngeen mën a jël seen waajur yi di leen weer nii nu toog di leen dégg bu ngeen woyutoon nekku leen ca la ngeen war a nekk lu mel ni du am moo ne am na ñu ngeen maaseel ñuy yëngal lu ñu nuru te du benn ndax buñ ne woon tey ji waykat sangam moo fi ñëw gars yi dañuy dem sangu ci ba set dagg billet toog di fuglu waaw yow benn kalimatu laa ilaha illallah ci sa nopp bi rek da nga am fayam nga mën a toog ci ab jataay jaroo sa njaboot ñu ne ci li ñu war a ne gisoo fa ku takk yàmbaa di tux gisoo fa ku yor sàngara di naan gisoo fa kuy def naka su dul noonu loolu alhamdulilahi rabbil alamin mbooloo mu ne nag
dafay am ñoo xam ne lañ leen woowee xam nañ ko ak ñoo xam ne dañoo wuy si te li tax ñu woo leen xamuñu ñooñu foo leen fekk tamit duñ dugg ci biir mbooloo mi ca ginnaaw mbooloo ma rek la ñu nekk ne ca lu leen neex ñooñu naxuñu kenn seen bopp la ñu nax bu ñu tardé ci àddina tamit tardé luñu kenn seen bopp rek lañ tardé sëriñ bi moom ni mu mel doomam mel ni noonu la bëgg ay taalibe mel ni amul benn sëriñ boo xam ne nite nga di jël sa taalibe di ko façon na ci façon boo xam ne bu sëñ Muntaxa ñëwoon fii doo ko ca mën a yabal kon façon bi taalibe bi mel kooku coobareem lay doon waaye du jublu sëriñ kon na ngeen góorgóorlu fonk seen bopp addina bi li muy rëy rëy kat yéen amu leen fi dund seen bopp amu leen fi dund seen bopp lu ngeen fi am lu ne tamit seen bopp a tax ngeen wut ajjana jee tamit suñ jóot yeeg ru koo yeeg sarxe yeeg def lu baax ak ajjana gi ngeen di sàkk bu ngeen ko amee seen bopp doo nga tax ngeen koy fàtt kon nit amul lu gën a rëy boppam kon nit du fooyee boppam nit du fooyee ak dundam nit dafay defar ak dundam di ko waggar defar jikkoom defar boppam maa ngi leen di jéggalu ci kàddu yi maa nga fa bàyyi ay kilifa yoo xam ne dama bàyyi bañ sukk di reer ma jóg ngir mën a ñëw janoo ak yéen at yi yëpp lii ñu ngi koy sàkku ndax comme safari da doon ñaar muy bu ñoom toma di def ak seen bos bii ñoom ñooñu biñ ñëwee wax ma tamit dama ne woon tee ngeen boolee def ko lenn comme sëñ Tuubaa ko tax a jóg bu dee sëñ bee ko tax a jóg war naa mën a doon lenn ndax duma man ma jaboote ñaari kuréel yooyu ba noppi ñëw ci ñii te duma mën a ñëw ca ñee xam nga man li ma yàlla bindee mooy man awma dara ci li tudd naafiq du ma tricher beneen bi ñu des tamit yàlla dong laa ragal képp bëlewu ma ca keneen koo seen lu mu ñàng dama koy respecté du ma ko ragal bu bëggee ma dugg ci yeelam pour mu xam ne ragal moom kon lii ma leen di wax jayuma leen dama ne woon bu ngeen ko mënoon di def benn bu ma ñëwee ñëwal ñëpp ndax liggéey bi fi mu toll xam nga ne maruma daje maruma ndax daanaka boo xoolee jëwriñ yi cheikh yi ku ci ne yaa ngi ci barab di yaatal xam nga ne lañ doon def Kër Massar xajatul ci terrain jubóo bii sax xajatul te moo ne ay at a ngi nii sax man yëngaluma dara damaa toog rek ñàkk a yëngal googu tamit mooy damaa xam ni man na maa nekk ci li may nekk li ma bëgg mu dox muy dox mooy lan tasaare leerug yàlla bi loolu bu la neexee defi bis bu la neexee bañ a defi bis buñ ne woon suba ñu defaat ko fi lu raw li fi daan am mooy am ndax léegi li tudd fédération Xidmatul Xadim léegi la gën a yaatu ci àddina léegi la ko nit ñi gën a xam bu njëkk mbirum Géejawaay la woon léegi nag yegg na ci niveau international nit ñi di ko bàyyi xel ngir lan dëgg gi ngay wax nit ñi te yàlla rek tax te jubluwoo ca loo am wala luñ lay jox wala ko la topp wala ay mbooloo ñun fi nu toll ci suñ digganteeg sëriñ bi fi ñu toll suñ digg ak suñu borom mbooloo mi ñu topp di ñu jay ak mbooloo mi ñu topp naan du noonu ak ñi naan noonu la ñoo yem ci noonu benn nopp laa yor maa ngi koy digtal sëriñ bi ndax li may digtal kàddu yàlla ak teg ma siraatal mustaqim mën a jox ko ci sama bët ak sama tànk am yéene ci bañ ko wàcc ila an yarisallah al ard su ko defee nag ñi nga xam ne ñoom laa àndal ca loola buñ tayiwul fu ma yegg ñu yegg buñ tayiwul man du ma tay du ma découragé du ma folklore du ma sànni nitub daaw du ma sànni nitub daaw jéeg du ma wax baatu ginnaaw du ma jëw du ma ñaawal nit du ma ko wax lu bon xalaatuma amul benn taalibe buy toog naan bañ toogee bi sàngam sëñ bi weer diw naan léegi bi aw ma jot googu aw ma bala maa dem ci ayib bi jàmbur yi ñëw ci sama ayib bi bopp bala maa dem ci ayib bi kenn ñëw ci sama ayib bi bopp su ko defee kon farlu leen yokk seeni laxasaay lii ngeen def kat ak taxawaay bi ngeen am su ngeen amul woon njàmbaar lu mel nii de lu mel nii kon nag góorgóorlu leen yal na yàlla gën leen a taxaw ba bis bi saa bu ñëwatee ëpp nii saa bu ñëwatee ëpp nii ndax it ku fi ñëw di nga xam ni
woote ngeen waaye seen bokki talib yëpp wuy seen ndax bari na ku woote bis mu def ay nangami at te du toll seen bis kon lii dafay tekki seen taxawaay ak seen jubluwaay waaye ak seen àndandoo ak seenu bennoo ànd ko waa gox bi ak bokk yi ak am di jàmm yi yal na yàlla gën a barkeel koñ bi barkeel dëkk bi barkeel réew mi defal nu fi jàmm defal ko njaboot yi defal nu tawfeex defal nu saadatu daarayni may nu màggal gi ñu dem ci jàmm ñëw ci jàmm yàlla dajale ñoom ngërëmal Sëriñ Tuuba assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu di nuyu Dawud ak Idaali waaw ñoom ay wëllëre yu yàgg lañu ci man ay xarit lañu ci man moo tax ñoom jataay bu ma nekk buñ ma fa séenee nii lay demee bu njëkk bi may def yi ñoom ñi ku ci masa aaye daayira Masaalikul Jinaan da ngay sawar ma ñëw ca daayira ba dafa waxtaan bi xidma bi doog a taxaw ñoom ñi daanaka chaque jour ñu ngi ci daayira ñu fi yëngu loolee nun fàttewuñ ko te duñ ko mas a fàtte sunu mbokk soxna Maam Faati moom it ñu ngi koy nuyu bu baax soxna Maam Faati Mbàkke ak soxna Jee Faal ak soxna Kunta Fall ñoom ñu ngi leen di siyaar ndax ay njabooti Serigne Touba lañ ak Cheikh Ibrahima Fall ñooñu bu ñu nekkee ci gox bi nun lañ fi nekkal ndax soxna Maam Faati sama xarita sama doomu way jur laa ci moom loolu la yàlla def soxna Jee sama Baay Fall la soxna Kunta sama Baay Fall la ñoom ñëpp di ay nit yu baax yoo xam ni sama kóllëre ñoom yàgg na te ñoom ñoo ngi koy sàmm di ay nit yu baax ñoo xam ne bu ma duggee ci koñ bi te uma jotul mën a yegg ba seen kër yi ma war na maa wax ci rajo bi ba ku ko dégg fii te bokk ci man boo leen gisee xam ne ñoom ñooñu ñooy man may ñoom di sant bu baax njabootu soxna Kura gi nga xam ni ñëpp xam nañu ak moom mu jël ma rek def ma doomam cant yi ma fiy def lu xat-xat day bëgg ma dal ci néegam ab xaalama lépp lay jël joxe ko te boobu xam na ne bu ma fi bëggee kër ci kër sa njaboot si jooy dana yomb wala may dal kon kër soxna Oumy Wade gi nga xam ne sama njaboot a nga fa ndax sama njëkk a ñëw fii kër Mor Dior Samb gi laa daan njëkk di def bi ma jógee kër Sëñ Alaaji Sëñ Mata daal doog fa jógee dem kër Mor Dior laa ne woon jóge fa dem kër Sëñ Alaaji jógee kër Sëñ Alaaji ñëw kër soxna Oumy Wade bu cant gi daam soxna Koura day mel ne kuy waajal màggal peinture rek lu ne année bii nga xamee ne damaa woote cant gi Kër Massar daf maa woo téléphone ne ma maa ngi koy ñëw léegi bi mu ñëwee ne ma sa yaay dara damaa peinture sama kër gi defaraat ko ba mu jekk Mbàkke Balla ngir yow ak say gan ñu ne ma indi nga cant gi fii ak sa yaay dara lii noo ko man sama jaaykatu bitig bee nga xam ne daa demoon jëndi marchandise ndax bu cant gi ñëwee da ciy jaay ba sant marchandise yam yor ma nga nee naan xamul mu koy def te sa cant gee tax mu jëndi woon marchandise waaw di wéy jur woo xam ne nit ku baax spécialité Serigne Mbaye Niang Serigne Jibril Faye gaa yu baax yooyu nga xam ne ñoom la ma yàlla boole duñ leen fàtte déedéet lu tax ngay fàtte xam nga nit ñi ñooy def buñ ne nit amoon na dàll wu weex léegi yor na bu son dañ naan non fàtte na gaa yi léegi loolu mooy ñi nga xam ni amuñu tawfeexi Sëñ Tuuba tawfeexi Sëñ Tuuba ku ko yor doo fàtte yaa malikal mulki yaa man jalla an qawadin irham jami alwara Sëñ Tuuba bi ko yàlla fayee daa fuuyu yàlla la ko fay ba pare bu partagé tubaab yi taxaw di tuur ndox ñoo lay dàq oto dàq la kër dàq la mbubb est-ce que kon oto ak kër ak mbubb dana yàq jikkoy jullit ndax dana yàq jikkoy murit ndax dana yàq melaw jullit ndax dana yàq melaw murit ak jikkoy murit oto kër mbubb ñii taxaw di tuur ndox ñoo la dàq kër dàq lay oto ëppale la ko dàq la mbubb dàq lay soxna te dañuy taxaw di tuur ndox te boo tuddee yàlla ñu teg ci saxaar waaw kon léegi murit bu ñu yee ci yàlla est-ce
que kooku am na benn xijaab ci am yi addina yi yuy tax ñu defee ne mën naa fàtte nit yi démb ya wala mën na leen a ñàkk yëg gëj a gisee mooy am waaye na ngeen bàyyi xel na la fi nekkoon rek fi nekk. asalaamaaleykum wa rahmatulah.